yi comme ni leen koy defalee saa su nekk fii si Office 7 TV tey nag ñu ngi jàkkaarloog kenn du nekk li kenn muy Serigne Massamba nag daanaka ñëpp xam nañ ko jaratul ñu koy wax dañuy ñëw rek tënk ak moom si benn waxtaan ndax gis nañ organisé woon na fi ay jàng muy li nga xamante ne dafay faral di def année bu nekk ren nag mu am ku mu ko dëppee ku spécial si moom waa spécial si ñenn ñi dañ koy bàyyi d'abord mu nuyoo ak yéen ñu koy seetaan Serigne Massamba nuyu na la. waaw kay waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Amadou ngi lay delloo ziar bi ak di la nuyoo di nuyu sa équipe bi nga àndal ñëpp rek di leen ñaanal jàmm di ñaan sa borom yokku leen te def si studio bi tawfiix ba ñëpp wuyu si leen si darajay Seydina Muhammad ñu ngi leen di ziare bu baax a baax macha allah. mu mel ni dalal bi tey bokk na ci lu waral ñu dalal la. dañu gis nga organisé woon benn jàng bu rëy. jàng yi di faral di am année bu nekk. waaye ren ñi gis ni nga am kuñ ko dëppee. muy kenn di Serigne Khass. bëggoon nañ nga wax tuuti sa diggante ak Serigne Khass. ah ndeysaan waaw kay macha allah si question bu am solo boobu sëñ Abdoulahi Diop Khass ñu ngi koy ziare bu baax di ko ndokkeel di ñaanal. mboolem estafam ndax moom sama digganteeg moom yàgguñu waaye mel na ni yàgg nañ ndax day nit ku baax nit koo xam ni wax dëgg yàlla man dama koy faral di wax mooy sama référence si yu bëree bari muy nit koo xam ni wax dëgg yàlla boo ma laajee si moom sawar naa si wax dëgg yàlla wax si moom ndax moom fu mu génnee rek wax dëgg yàlla wax nga gën koo bëgg gën koo naw gën koo fonk ndax day nit ku baax koo xam ni laabir na si jëmmam laabir na si jikkoom laabir na si kàddoom saay bu waxee rek wax dëgg yàlla nga dolleeku si moom teyit li muy wax mosoo dégg mu wax nga ni accam wala nga ni sëñ Abdoulaye Diop Khass la mu wax wala la mu def wax dëgg yàlla bu sañoon mboolem koo xam ni fajkat nga wax dëgg yàlla nga am teraanga am yiw foo nekkit suñu borom man la faa defal jàmm ndax moom loolu lay incarné te it bëggul kenn am benn jafe-jafe wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal suñu borom sotti ko jàmm defal ko tawféex noonu nag la ñuy ñaanalee waa groupe bi nga xam ni wax dëgg yàlla man mii awma jot waaye wax dëgg yàlla moo ma ca téye ndax jikkoom ak melokaanam di ziare bu baax Katim Touré ak soxna Safia Thiam mi nga xam ne mooy présidente bi ak soxna Dayaram ak mboolem ñi nekk ci biir groupe bi ñëpp wax dëgg yàlla groupe la boo xam ni dañoo jóg ngir dooleel sëñ Abdoulaye Diop Khass waaye jàppale ko ci lépp lu mu woote ñu ànd caag moom loolu rek wax dëgg yàlla lu am solo la ñu ngi ñaan daal suñ borom guddal fanam man daal wax dëgg yàlla sëñ Amadou boo bëggee dégg-dégg sama référence la si lépp incha allahu taala. mu mel ni gis nañ jëmm ji bi ngay yóbbu lettre ba. wane nga ko. ñu gisaat jëmm ji tey bi mu ñëwee si bis bi. wane nga ko ban mbégte nga am bi Khass ñëwee si bis bi. waaw mbégte bi mbégte sant yàlla la loolu mooy nitu kàddu la lu mu wax dina ko def. benn muy jikko ju ma neex si moom lépp lu mu séq ak doomu aadama it dina ko def ndax defe naa ba ñuy yóbbu carte bi ñoo àndoon dem doon ko yóbbul carte bi waaye wax dëgg yàlla nam ko waxee woon népp defee na ko te it nee na ma bis bi incha allahu rabbi dina wuuteeg bis ya nga daan def te it alhamdulillahi rabbil alamin wuute nañ sant nañ ko si bu baax gërëm nañ ko si di ñaan yal na yàlla yàgg ko fee bàyyi ndax sëñ Abdoulaye Diop Khass wax dëgg yàlla nit la koo xam ni bala nga koo xam nga jaxasoo ak moom wax dama koy faral di wax barki démboo Njaay rek maa ngi dégg si mboolem réseaux sociaux yi ñuy am luñ koy wax naan diggante moom ak mbaacook moo kii ak moo kële sëñ Abdoulaye Diop Khass ku ko xam ni lenn nga ko xamee amul jot moom liggéeye ko ñor jaamu yàlla nekk si lim war a nekk waaye nag dama koy faral di wax oto moom ba nekk si kanam rek la ñuy corné kon na doxal xam ni lu bon su doon benn nit la rek bu ko bëgg mi ngi si ginnaawam te di ko déglu te di ko roy te fonk ko lool kon na wéyal nekk si li mu war a nekk parce que Sénégal dañoo gaaw si yàq doomu aadama waaye moom
kenn mënu koo yàq ala kulli àll wax dëgg yàlla foofu dinaa fa ñëw tuuti sax naa bokkul si question yi waaye yi ma tënkoon waaye danaa si ñëw ndeysaan ndax da di kilifa ñu tudd ko si yenn yi te naam ne aussi daan nañ ko tudd si yenn yi en tant que yow jege ñaaleem te xam sëñ Diop Khass boo déggee yenn yi ñu tudd ko ci lan lay def xanaa am bànneex dama see amoon xol bu sedd ndax luy loolu suñu kilifa la bu ñu déggee ci moom loo xam ne dañuy leer ni kii lii ñu koy waxal laalu si takku si parce que xam nga lu tax ma ni am bànneex ndax xam nañ ñun kan mooy Khass ñun ñàkk fayda kenn du ko si dégg lu dul liggéey parce que maa ngi koy wax léegi rek oto bi nekk ci kanam rek la ñuy corné te it bu dee yàlla dalaa dimbali mbooleem ñi fi nekk di faj nga raw leen sut leen nekk sa kaw yaa ngi dégg faw dinañ am ñuy manigancé ay wax am ñu jàppoonteel naa la waxal ma diw si nangam waxal diw si nangam yaa ngi dégg ngir defe ni loolu moo koy wàcce waaye looloo koy jëmale kaw yal na yàlla sàmm ko barke yonent bi ndax wax dëgg yàlla de xamuñu ko de ku ko xamoon incha allahu rabbi di nga ñëw jege ko te it nit ku baax la yal na yàlla dolli ko jàmm dolli ko xéewal li ñuy wax dañuy wax rek Ablaye Diop Khass nit la ku sell soo ko déggee muy wax nga xam ni moom yoonam nekkul si lu bon yoonam nekkul si lu ñaaw moom nii rek la def yal na yàlla dolli ko wér barke Cheikhul Khadim. mu mel ni foofu la ñuy ñëwee daal di ñëw si kilifa yi ndax gis nañ am nga ay relation ak kilifa yi. dana bëggoon tuuti nga wax sa diggante ak kilifa diine yi. waaw sama diggante kilifa diine yi yàlla daa dogal wax dëgg yàlla man aw ma kenn xaar ma yàlla daa dogal ñëpp samay xarit lañ muy kilifa yi nga xam ni ay fajkat lañ samay xarit lañ. waaye am na koo si gën a taamu. ki ma si gën a taamu muy kii ma lay wax nii muy sëñ Abdoulahi Diop Khass laa si gën a taamu donte ñu bari nag bëgg nañ ma fonk nañ ma lépp lu ma nekk dinañ daw ànd seek man waaye man daal wax dëgg yàlla sama référence mooy Abdoulahi Diop Khass wax dëgg yàlla ndax jikkoom ju sell jikkoom ju baax donte nag ñëpp laa amal relation waaye moom daal laa tànn muy sama xarit wax dëgg yàlla man sëñ Massamba borom kurus. mën nga xamal tuuti si moom yan qualité nga gis si moom ak yan qualité moo la gën a neex si moom. qualité yi ma gën a neex si moom sëñ Amadou mooy Cheikh Ablaye Diop da di nit la koo xam ni dafa fonk doomu aadama dafa bëgg nit koo xam ni yaa ngi góorgóorlu lu bon yaa ngi góorgóorlu si dara Cheikh Ablaye Diop dalaa bëgg. te it li ma gën a neex si moom mooy dafa fonk gaa yi nga xam ni ñu ngi jàng xasida yi sëñ Tuubaa yi te li ma gën a marqué si moom Daaru Salaam ji passé dafa woo jàngkat yépp ñu ñëw toog këram di jàng xasaayit mu yëkkati seen alal di leen jox ngir jëmmi Cheikh Anta kooku nit ku baax rek moo ko man te wax dëgg yàlla loolu laa ko fonke dafa fonk doomu aadama te it nag dafa bëgg doomu aadama tey dimbali nag nit ñi ci seen soxla waaye ci seen feebar ngir jëmmi yàlla ak yonent bi loolu daal laa ko nawee loolu laa ko jàppee incha allahu taala. mu mel ni gis na ni sax defal nga ko benn décoré naam ne day wane ne kontaan nga ci moom. waaw loolu sëñ Amadou. nit ak bëggam nga koy jox te ku ne xam na ni dafa bëgg maam Cheikh Anta ba loo ko laaj ci maam Cheikh Anta mu jox la ko ñu amoon benn décoration boo xam ni dañ ko defaral ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak Cheikh Anta te it xam nañ ni yëg-yëg bi mu toll ci maam Cheikh Anta moo taxoon ma amoon benn affiche boo xam ni incha allahu rabbi boo ñu ko mënoon a jottali ñu wan ko ñi nga xam ni mooy waa groupe Abdoulahi Diop Khass muy affiche la boo xam ni wax dëgg yàlla waa groupe bi yéen laa joxeel lii nga xam ni wax dëgg yàlla mooy borom Khass muy lu am solo loo xam ni daal décoration la boo xam ni moo ko moom waaw. waaw bii daal. bu ko Khass gisee moom dama kontaan. waaw macha allah rabbi. macha allah. est-ce que mën nga di ñëw tuuti si décoration fan la idée bi jógee ak lan la ko wax. waaw idée bi fi mu jógee mooy yàlla daa dogal damaa tëdd ba guddi barke sëñ Tuubaa damaa tëdd ba guddi sama xol jox ma ni wax dëgg yàlla bàyyi itteem yépp bàyyi léppam ak ni mu xatee ñëw ba ci sama bés bi ngir jëmmi sëñ Tuubaa ngir sagal ci ma ci samay biiri nawle ak samay biiri mbokk te it awma lenn lu ma ko mën a sagalee
lu dul jëmmi photo yi maam Cheikh Anta ak photoom ngir sargalee ko ngir jëmmi sëñ Touba. inspiré boobu laa am ni dinaa ko xëy def ba ma tëddee ba guddi daal ni lii de xalaat naa su ma ko defee dina ko neex dina neexit mboolem koo xam ni yaa ngi si biir kër ga di ko liggéeyal incha allahu taala xel moomu daal laa am ba ni naa ko defaral incha allahu taala. mu mel ni fii la ñuy tëjee kañ nga fas yéene yóbbu mbir mi ak lan ngay tëjee. waa jërëjëf sëñ Amadou mbir mi incha allahu taala mooy borom bu nekkee si man mooy borom bu nekkee si moom mooy borom yàlla dogal na ko. incha allah fan yi yëpp dañoo xawoon a génn xawoon a xat waaye boobu ba léegi waroon nañ ko yóbbu bu yàgg ndax jàng yi ak léegi le 25 décembre ak léegi xaw naa def ay fan kon incha allah rabbi diir bu gàtt nañ la woo ñu ànd dem yóbbul ko sargal ko ndokkeel ko jaajëfal ko incha allahu taala ñu ngi sant ñëpp di sant suñu xarit muy sëñ Katim Touré ak sëñ Moussa Diop ak mbokki taalibe yi nga xam ni wax dëgg yàlla ñu ngi ànd ak moom di ko liggéeyal ñuy nit ñu baax nit ñu sell yal na yàlla bàyyi leen ak ñoom incha allahu taala waaye nag macha allah borom xaas moom dañuy dellu di ko ñaanal rek suñ borom guddal fanam lool barki Seydina Muhammad waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu